بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di ñaan suñu kàddu gi yàlla na leen fekk ci jàmm. yéen ñi nga xam ne yéenay suñu àndandoo ci Al Misbah TV chaîne bi nga xam ne moom mooy chaîne l'islam di jàngale l'islam waaye di jàngale li nga xam ne moom mooy yéwénal suñu jaamu yàlla te mooy fiq. yéen ñi ñuy ànd ak yéen ñoo ngi leen di ñaanal jàmm fu mu leen mën ci fekk. waaye ñoo ngi ñaanal suñu technicien bi nga xam ne du sonn te it fu ñu nekk mi ngi ànd ak ñun muy suñu rakk di Chérif yàlla na yàlla defal ko yiw ci liggéey bu rëy bi muy def. mbokk yi ñoo ngi dellu si waat suñu darsu fiq muy darsu Laxdari si wàllu njàpp ba tey nga xam ne kuy jàpp dangaa war a raxas say cër ba mu set. kon ñoo ngi tàmbalee tey si wa yajibu taxliilu asaabi'il yaddayni wa yustahabu fi asaabi'i rijlayni mu ne war na taxliilu asaabi'il yaddayni nga xaliil baaraami loxo yi maanaam sa loxo baaraam yi boo koy raxas boo si yëgsee danga koo war a xaliil maanaam boo raxalee see nii sa loxo ba yëg si nii ngay dugalee sa baaraam si baaraamu déy bi ni ngeen ma gisee nii continuer def nii si baaraam yi continuer def nii si baaraam yi loolu dañ ne dafa war. naka noonu boo ñëwee nag si tànk yi ñun dañ ko sopp gis nga lislaam du ni nga ko bëggee nga koy defee wala ni nga ko xalaatee xoolal tànk mi nga xam ne moom mooy taq mooy jaar ci kaw suuf ñu ne dañ see sopp yow nga xaliil baaraami tànk yi loxo mi nga xam ne dafa féete ci kaw te du taq ñu ne dafa war. kon loolu lu mu ñuy jàngal mooy daf ñuy jàngal ne lislaam kenn du ko jëfandikoo yow sa xel ni nga ko xalaatee waaye da nga koy defee ni la ko lislaam sante. moo tax mu ne wa yajibu war na taxliilu asaabi'il yaddayni nga xaliil baaraami loxo yi waaye wa yustahabu sopp nañ ko nag fii asaabi'ir rijlayni si baaraami tànk yi maanaam boo ñëwee ba si baaraami tànk yi nga xaliil say baaraam nga xam ne say loxo sa baaraami loxo da nga koy dugal si baaraami tànk yi di ko xaliil di ko raxas mu ne loolu dañ koo sopp. léegi nag boo seetloo ñu gën a bari si bu ñuy jàpp baaraami tànk yooyu nga xam ne dañ koo sopp moom la ñuy gën a def ak baaraami loxo yi nga xam ne moom nee nañ dafa war te lu war moom ak lu ñu sopp bokkuñu lu war moo ëpp doole fuuf lu ñu sopp. kon ñaar yooyu ay sew-sew la si biir njàpp mu ne wa yajibu war na léegi nag mu bàyyi loolu ñëw na si ab sikkim nag ki nga xam ne dafa am sikkim bu fat ak ki am sikkim bu fattul mu ne wa yajibu war na taxliilu lixyati alxafiifati war na nga xaliil sikkim bi nga xam ne dafa oyof. sikkim bu oyof mooy lan mooy sikkim bu bariwul karaw sikkim boo xam ne nii léeg-léeg da ngay gis rek benn karaw waaye karaw yi bariwul. mu ne sikkim boobu nga xam ne moom fattul sikkim bu oyof la booy raxas sa xar kanam ba yëg si sikkim bi mu ne da ngay dugal say baaraam si biir sikkim bi xaliil ko ba deri sikkim bi daal di tooy. mu ne nag si fil wudu i si biir njàpp li duunal kasifati walis nag sikkim bu fatt bi mu ne sikkim bu fatt moom doo xaliil sikkim boobu moom da ngay jël sa loxo rek nga daal di koy jaarale si kaw sikkim bi ndax sikkim bi dafa sëq xam nga sikkim bu sëq lool ngay dugal say baaraam si biir sikkim bi mën naa jafe. moo tax mu ne sikkim bu fatt moom da ngay jaarale sa loxo rek si kaw sikkim bi moo tax mu ne war na sikkim bu oyof nga xaliil ko waaye sikkim bu fatt nag moom warul da ngay jaarale rek sa loxo si kaw sikkim bi moo tax mu ne
wa yajibu war na taxliilu lixyati xaliil sikkim bi nga xam ne alxafiifati dafa oyof firiw du si njàpp li duunal kasifati walis nag sikkim bu fatt bi wa yajibu war na ba tey taxliiluhaa xaliil sikkim bu fatt boobu nag fil xusli si cangaay gis nga sikkim bu fatt boobu ñu leen woon jarul nga di ko xaliil mooy nga di ko ràcc si biir njàpp mu ne bu dee sangu farata nag moom boo yegsee ba si sikkim bu fatt boobu moom da ngay dugal sa loxo si biir sikkim bi xaliil ko ba nga xam ne sa deru sikkim boobu dafay tooy foofu nag dinaa fa jàllale ndax dañoo bëgg si cangaayul farata mbooleem sa yaram fu si der nekk rek na tooy wala bu tooyul rek cangaay loolu dafay yàqu loolu nag ma bàyyiloo si xel jigéen ñi nga xam ne dañuy yokk seen karaw wala ñu teg si loo xam ne nii day dem ba yow boo bëggee sangu farata pour ndox mi mën a yegg sa deru bopp boobu day jafe te bari na jigéen ñoo xam ne nii la ñuy teg si seen bopp ñaw ko si wala lañ si yokk takk ko ba mu dëgër bu ñu demee ba toll si massa seen bopp boobu nga xam ne dañ see war a def ndox mi ñetti yoon ba mu laal deru bopp bi loolu day jafe si ñoom kon loolu mooy atteb ki nga xam ne sikkim bii bu fatt bii si cangaay nga xam ne da nga koo war a xalil ba deru sikkim bi tooy moom mooy tolloog atteb jigéen ji nga xam ne dafa yokk karawam ba moom buy sangu farata mën naa am der ba nga xam ne mooy deru bopp ba am na partie buy tooy am partie bu dul tooy te bu amee benn partie bu tooyul rek cangaayul farata la dafa yàqu te bu yàqoo boo jullee julli ga dafa yàqu kon loolu it suñu mbokk jigéen ñi ñoo ngi leen di ñaan ngeen bàyyi si xel moo tax mu ne walaw kaanat kasifa su ko defee bu ñu paree si loolu nag ñu ñëw nag si li nga xam ne moom mooy yàq njàpp bi ñu xamee njàpp xam farata yi xam ni nga koy defee léegi nag lan mooy yàq njàpp mooy nawaqidul wudu yi faslu lii faram fànce la nawaqidul wudu yi lii firi njàpp mu ne li koy firi nag ñaar yi rek la ahdaasun benn dafay nekk ay toj wa asbaabun wala mu nekk ay sabab lan mooy ay toj toj waxoon naa leen ko sa dars yu jëkk ya mooy liy jóge si yow nga xam ne si yow lay jóge loolu mooy toj mooy nit ki dafa singuwaay xam nga singuwaay si nit ki lay jóge wala dafa dem ginnaaw kër mooy dafa dem wanag loolu si moom lay jóge loolu toj la wala dafa gis règle bu dee ko jigéen loolu si moom lay jóge wala dafa dif gësin mooy deret yi wasin kooku si nit ki lay jóge yooyu ay toj la wa asbaabun ak ay sabab nag mooy loo xam ne nii soo ko defee mën naa tax sa njàpp daal di yàqu te jógewul si yow moom la lay bëgg a wax nii nag mu ne fal ahdaasu toj yi mooy lan albawlu mooy saw wala xaayitu ak xayat mooy dem duus war riixu ak ngalawal wal masyu ak masyu mi ngi jóge si góor wal wasyu ak wasyu ñaar yooyu dinañ ko firi si kanam lan mooy masyu ak lan mooy masyu mi ngi jóge si góor goo xam ne nii day xalaat jigéen ba am lu génn si moom loolu masyu la wala sax dafa nekk di foow ak jigéen ba am lu génn si moom loolu masyu la mu ne yooyu moom day yàq njàpp wal wasyu ak wasyu yooyu mooy toj yi yooyu nag si nit ki lay jóge direct mu ñëw nekk si ñaareelu partie mooy wal asbaabu ak sabab yi sabab mooy loo xam ne nii soo ko defee rek sa njàpp toj na mu ñëw dégg si jox misaal mu ne lu mel ni lan annaw mu nelaw asaqiil yu diis maanaam nit ku si nelawee nelaw yu diis ba nga xam ne nelaw yooyu nit mën naa dugg si néeg bi ba génnaat ba am lu mu fi jël te du ko yëg nelaw yu diis la kon loolu day yàq njàpp kon soo yeewoo da ngaa war a jàppaat kon loolu sabab la mooy loo def ba sa njàpp yàqu wal irmaau ak xëmte nit ki dafa xëm moo xam dangaa yoroon njàpp am lu daal sa kaw nga xëm wala ñu dóor la nga xëm soo ximmilikoo te fekk yoroon nga njàpp bul julli mukk te jàppaatoo demal nga julli ndax am na sabab bu ñëw bu yàq sa njàpp wa sukuru ak mandité nit ki dafa mandi daal di mandi ma rees mu ne man kat jàppoon naa avant may mandi bu boobaa moom su mandi ma reesee day dem jàppiwaat bala moo julli ndax sabab boobu mu def toj na jàppam
wal junuunu wala saddum jinne mooy koo xam ne nii dafa daanu rab wala koo xam ni dafa crise yooyu mooy xeetu saddum jinne yi. nit ki dafa toog ba si yàgg mu crise ñu daal di koy tëppal mu ximmaliku bu boobaa bu jàppoon day dem jàppiwaat. nit ki dafa toog ba si yàgg mu daanu ay rab ñu daal di koy def ay tëppal mu daal di ximmaliku bu boobaa bu jàppoon day jàppiwaat yooyu ay sabab la. moo tax mu ne wal junuun ak saddum jinne wal xublatu ak fóon boo fóonee bu boobaa dangay dem jàppiwaat. walamsul mar'ati ak laal jigéen in xasada su sa jubloo nag al lazata bànneex aw wajadaha wala mu fekk ko sa fii nag ay sew-sew la yoo xam ne nii nañ ci bàyyi xel si laay bëgg a ñëw nii suñu nu waxee wal xublatu ak fóon mooy ki la dagana tax sa jabar waaye ki la daganul moom dafa araam moom maanaam ki nga xam ne daganul la du sa jabar moom dafa araam nga fóon ko ki la dagan moo tax ñuy wax dangaa fóon ki la dagan muy sa jabar mu ne bu boobaa dangay dem jàppiwaat. walam sul mar'ati ak laal jigéen in xasara sa jubloo allazata bànneex mooy yow bi ngay laal ko jigéen ki da nga see jublu am si bànneex bu fekkente ni da nga see jublu am si bànneex rek boo amoon njàpp la toj na aw wajadaha wala bànneex fekk ko si maanaam da ngaa laal ko jigéen ki waaye jublu woo si woon am bànneex waaye laal nga ko rek am loo yëg bànneex fekk la si da ngay jàppiwaat sa njàpp toj na. xaw ma ndax dégg nga li ma waxal déet da ngaa laal ko jigéen ki bi nga koy laal da nga see jubloo am bànneex boo si jubloo am bànneex laal ko rek njàpp li toj na. wala nga bi nga koy laal jubluwoo si am bànneex da nga ko doon bëgg a laal nii rek waaye far nag bànneex fekk la si nag nga am loo yëg bu boobaa njàpp la toj na da ngay jàppiwaat. moo tax lislaam tere góor guy jox jigéen loxo foofu maa ngi si fàttali hadis bi yonent bi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na araam na si yéen ngeen di jox yéen góor ñi jigéen yu leen daganul loxo. mu wax ci benn hadis mu ne ñu jëloon benn pont daaj ko sama bopp ba mu dugg ba raw nee na loolu moo gën a sedd ngay jox yow ku góor ki sa loxo jigéen joo xam ne nii daganuloo. mu ni wa masu zakari ak laal sàkkara bi baatinil kaf si biir tënk maanaam nit ki bu ay tënkam laalee sàkkaraam njàppam toj na tënk nag mooy biir loxo bi aw bi baatinil asaabi wala si biiri baaraam maanaam nit ki sàkkar biir baaraam yi fu ko si laal rek moo xam benn baaraam la wala ñaari baaraam fu si laal kanamam muy sàkkaraam rek boo boobaa njàppam toj na dafay dem jàppiwaat. mu ñëw nag si benn sew-sew mu ne wa man sàkk képp ku sikki sàkk fii hadasin sim toj dangaa sikki sàkk ni waaw man sama njàpp lii de toj na wala tojul nga am si sikki sàkk mu ne bu boobaa kooku lan moo ko war wajaba war na alayhi si moom al wudu njàpp da ngay dem jàppiwaat. dangaa dem di bëgg a julli ji fekk jàppoon nga sa xel ne waaw man sama njàpp li yaakaar naa toj na de sikki sàkk boobu bu ñëwee rek demal jàppi. moo tax mu ne wa man sàkk ku sikki sàkk fii hadasin sim toj wajaba war na alayhi si moom al wudu njàpp illa an yakuna lu dul nag mu nekk koo xam ne nii mu waswisan day jax-jaxal fu mu toll maanaam am na koo xam ne léeg-léeg seytaane da koy foye léeg-léeg da ngay jàpp ba bëgg a julli rek seytaane ni yar sa xel ni yow sa njàpp mu toj na loolu léeg-léeg day faral di am ñu muy dal bu fekkee da lay dal lu bëree bëri da ngay xam ne loolu mbiru seytaane la bu boobaa l'islam daf lay wax ne demal nga julli te it bul jàppiwaat ñaar yooyu nag dañoo xaw a jege ñetti bokkuñu man damaa am sikki sàkk ndax sama njàpp li toj na wala tojul boo si amee sikki sàkk rek demal jàppi waaye yow nag dangaa baaxoo saa yoo jàppee bay bëgg a dem julli ji rek wala nga jàpp ba pare rek sa xel di jax-jaxal ndax sama njàpp li toj na wala tojul loolu seytaan da koy def doomu aadama day foye doomu aadama mu ne bu boobaa fala shay'a alayhi déet dara di ko si war. waaw ñaari sew-sew yooyu mooy ku am sikki sàkka ne moom njàppam toj na day dem jàppiwaat lu dul nag illa an yakun lu dul koo xam dafa nekk mu waswisan di jax-jaxal fu mu toll day jax-jaxal ndax njàppam bii toj na wala tojul mu ne kooku fala shay'a alayhi dara waru ko mu ne wa yajibu war na nag alayhi si moom xaslu zakari
raxas sàkkaraam kullihi yëpp minal mas yi si mas yu maanaam nit ki su fekkente ni mas yu moo génn si moom day raxas sàkkaraam yëpp bala moo jàppiwaat waaye wala yaxsilu du raxas nag al unsa yay ni ñaari gaaya maanaam suñu sëriñ bu ñu ko daa jàngal daf ñuy wax ne fiq soo koy jàngale da nga koy wax ba mu leer moo tax nit ñi di ko dégg mu ne sàkkaraam lépp lay raxas waaye ñaari xuur ya nag bu mu ko raxas moom bokku si koo xam ne ni dafa génne mas yu léegi nag lan mooy mas yu moom la bëgg a wax mu ne wal mas yu huwa moom almaaul xaariju mooy ndox mi nga xam ne dafay génn inda shahwati si bànneex as-sughra bu ndaw maanaam bànneex bu ndaw xam nga dafa am bànneex bu mag ak bànneex bu ndaw bànneex bu mag bi mooy sëy bànneex bu ndaw bi nag mooy koo xam ne nii dafa toog di xalaat jigéen ba am lu génn si moom kooku bànneex bu ndaw la wala koo xam ne nii dafay làmb jigéen ba am lu génn si moom bànneex bu ndaw la wala koo xam ne nii dafay xalaat jigéen ba am lu génn si moom loolu mooy mas yu wala ngay xool jigéen ba am loo yëg si yow am lu génn si yow loolu bànneex bu ndaw la loolu mooy mas yu kon mas yu si yii rek lay génnee mooy benn inda shahwati sughra si bànneex bu ndaw bi tafakkurin benn si xalaat jigéen aw nazarin wala nga xool ko moo tax l'islam di bëgg jigéen su dee génn na sol yëre yu baax bu mu exposer yaramam parce que nit ñi bokkuñu am na koo xam ne nii am na melokaan bu jigéen di mel rek su ko rombee mu xool ko xoolaat ko rek day am lu muy yëg moo tax jigéen ji ñu ne la yow booy génn na nga yiw solal loo xam ne nii na fatt te yaa bul marqué sa yaram te bu sa dënn feeñ aw xayrihi wala leneen lu dul moom wala yu mel nii yii bu lu la si gaar rek mas yu mooy génn mas yu boobu nag la wax ne bu ko nit ki génnee bu boobaa lan la war a def bala moo jàpp mu ne day raxas sàkkaraam yëpp waaye nag ñaari xuur ya moom bum ko raxas kon loolu mooy mas yu kon gis ngeen sew-sew yi si wàllu sobe ak si wàllu ki muy gaar yooyu yu jara ràññet lee la ba tax na dañu koy gàttal pour yéen ñi ñuy topp ngeen bëgg ngeen mën see bàyyi xel ñoo ngi leen di dénk it ne kenn ku nekk bunt bu ñu topp rek nga am si lënt rek bu boobaa boo yónnee laaj incha allah dees na la ko tontu ba mu leer yéen ñi ñuy topp it na ngeen xam ne bu ñu demee ay darsu yu bari wala ñett ba ñeent ba juróom dinañu jël boo xam ne nii spécial dañuy laaj si biir yooyu bëgg yéen ñi ñuy topp ngeen tontu si ndax ñu xam ndax yéen a ngi koy topp wala déet ñoo ngi leen di bàyyiloo xel ba tey ci chaîne bii nga xam ne chaîne bu am solo la di chaîne bu l'islam ngeen abonné si waaye ngeen digteel nit ñi ñu abonné si ndax njariñ kese la lu lay jàngal sa diine njariñ la te ku xam sa diine sa àdduna dana yéwén kon fii la ñuy taxaw ak yéen ki àndoon ak yéen si darsu yi mooy seen mbokk di seen xarit niñ ko waxoon ci tàmbali bi di seen doomi ndey di oustaz Adama Diop àndoon kaak ki nga xam ne moom mooy ki nekk ci technicien bi ñu koy ñaanal moom it yal na yàlla defal ko wér te it yal na yàlla yokk ko yal na yàlla defal ko yiw muy suñu rakk di Chérif mu sawar si lool ñoo ngi koy ñaanal di sàkku si yéen ngeen ñaanal ko wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman ختم القلوب